nga bàyyi bi ne yaa ngi ci plein combat mais bàyyi nga lépp ñëw ci bis bi mu mel ne kon li ngeen def ñor na leen. waaw non lii def ñor nañ trop vraiment waaw parce que tamit aussi que ni may wax rek que ni waaw am contentement daal vraiment man moom xam nga wax mu néew ma ko noonu quoi. ñu gis ne lii nii Boy Niang moo ci gën a ndaw yéen yéen a xamante ni yéen a waroon a organiser lii Boy Niang organiser ko loolu ban xalaat ni ci. waaw rafet na parce que maa Gris Bordeaux ñu ci doon waxtaan waaw maa Gris Bordeaux ñu ci doon waxtaan Gris Bordeaux woo na ma pour expliquer ma lu mel nii vraiment ñu ngi ci woon quoi mais tamit aussi sotti ceeg def ci la rek 6 ak 9 la waaw li Boy Niang def nii tam aussi dañ koy rafetlu te tamit aussi vraiment defalu ko moom mais defal na ko monde lamb waaw dañ ci am contentement bu rëy quoi vraiment mais nag mu ngi woon suñu xel quoi waaw. beneen bi mooy ñu gis ni ñu ne bu fekkee lamb yéen ñi nga xamante ni bala ngeen a bëri bu lépp sottee incha allah mbër bu nekk day def dans 3 jours day def test loolu noonu nan nga ko déggee. waaw loolu amul problème waaw parce que tamit aussi avant tout la santé waaw loolu tamit aussi kon mbas baa ngi fi ñun dañuy nangu lu ñuy proposé quoi waaw mais gars yi def test xam nga amul problème anyway loolu moom dara nekku ci waaw mais ay 40 millions ma ciy dégg tamit aussi day waar. ban interprétation ngay def ci bi nga ñëwee rek Baye Mandione Diop ban interprétation. Baye Mandione maa ngi moom avant lamb la dañoo xamante ne ñu nekk xale di ànd ba léegi suma rakk la waaw cëru mag la ma jox vraiment mu nekk koo xam te vraiment kenn la ci man quoi njoon moom suma njoon la quoi. mais yow en tant que lutteur est-ce que d'accord nga 8 kilos ak Eumeu Sène ku ne xam ne bu amee bis supporter yi ñuy amee lu ñuy joué ci. waaw loolu moom day doy waar quoi waaw dañ ko xool kon ni ko gars yi defee rek quoi 8 kilos day xaw a doy waar quoi. am na benn magu lamb ma laaj mu ne ma 8 kilos mooy ceeb bu amul xorom boo koy lekk sax da ngay gagné. waaw 8 kilos moom ci la ñuy xam guerrier yi ak ragal yi ci la ñuy gën a feeñ mais nag nañ bañ a def 8 kilos rek non na gars yëpp ñëw quoi parce que lamb moom cosaan la te loolu da koy neexal quoi. parce que gis nañ da ngay communiquer ak supporters yi Eumeu Sène mu wàcc ci lamb gisul ay supporters am est-ce que nu mu war a yëg dina ko yëg. waaw non kon njug mi moom day géey moom waaw su ma wàccee déggu ma dara ak wàcc nu mu méttee non day waar. nga wax te doo reetaan. non